xëñ ci moom ci ay secret na ubbi téere bi dana xam doomu aadama moomu yàlla dogalit tabaarakallaahu ñu ubbee ko li nga xam ni mooy alquran ndax lépp loo xam ni nit war na koo def war na xam lu ko ci yàlla digal ak lu mu ko ci tere muy wax sunu borom subhanahu wa taala bi mu wax ni falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifa liyatafaqahu fi ddin wa liyunziru qawmahum idaa raja'u ilayhim la'allahum yaxdaruun mu mel ni tabaarakallaahu ci tàmbali boobu daañu yëg ni mboolem xeet yi yàlla yónni am na lu mu leen yóbbale mu bokk ci seen yóbbal waaye bokk ci li nga xam ne it ci la ñuy mën a dëgërloo xeet wii nag di xeetu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li ko yàlla dëgëral doolelee yóbbale ko ko mooy jàng ak xam-xam moo tax ñu daan wax ni xeet wi askan wi mooy askanu iqra ummatu iqra ndax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li yàlla njëkk a wàcce ci moom mooy iqra baatu iqra nag xëy na bu nu ko delloo ci étymologiquement li muy tekki mooy jàng waaye ma dégg sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu anhu ca xam-xam bu yaatu ba mu wax ni li yàlla wax yonent bi ni ko iqra du jàngal waaye daf ko ni sosal daara ndax booba fekk na formation yonent bi mat ak fi ko yàlla jaarale yépp kon bu ko waxee ni ko iqra te xam na ni yonent bi ummi la dafa bëgg mu sos daara kon foofa la cosaanu daara tàmbalee yàlla defit moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy awwalul muallimin moo njëkk ci jàngal jullit yi yàlla ni ko waxal ak ñoom lépp loo xam ni bàyyi koo na ci man jotal ko jullit yi te nga wax leen naka lañu koy defee mu tàmbalee ci ibaadaat yi muamalaat yi foofu la daara njëkk a sosoo yonent bi jël jàkkaam ca Madina def ko muy école bi di école bi nga xam ni ca la doon formé gannaaw bi nga xamee ni am na ndigalu fësal wooteem waaye lu njëkk loolu ca daarul arqam ibnu abil arqam moo nekkoon daaraam ca Makka ñu di ko fa fekk muy wax ak ñoom li ko yàlla sant mu wax leen ko tabaarakallaahu loolu moo nekk cëslaayal diine bu ca xam-xam amul tuddatul diine bu ñu nekk ca biir diine jooja amul xam-xam bu ñu mën a ràññatlee li baax ak li bon mënatul tudd diine moo tax ñun ummatu sayyiduna muhammad sas wu rëy lañu am dama ni doy na rekk loolu yàlla wax te ma wax ko léegi ci alquran ni aka teewoon ku nekk ci yéen am ci ñu laxas jàngi ndax njàng moom farata la ci ku nekk waaw talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax waaye xóotal ci xam-xam dafa am rek ñu muy war am ñu muy wàcc ña muy war nag bu ko ñëpp bàyyee mu nekk fardu ayni ci ñëpp waaye li boroom xam-xam yi bokk d'accord mooy jàng ak xóotal ci xam-xam fardu kifaaya la waaye xam sa diine nag xam la la yàlla wax
loolu moom képp ku yàlla bind rek war nga koo jàng war nga koo xam. waaw bu ngeen demee ci seen laxdar yu dégg ngeen la mu leen wax wala yalzamu wala yajibu an yamala amalan xata yalama xukmallahi fii. jaaduwul ci mukallaf bi mu jëf-jëf boo xam ne xamul lan la ko ci yàlla wax. kon lépp luñ la indil moo xam lu tënku ci àdduna la moo xam lu tënku ci leneen la yow la ca war yow mukallaf bi mooy nga xam lan la ci yàlla wax nga jëfandikoo ca baasu loola. moo tax mu digal jullit yi pour que na am ñoo xam ne danañu laxasaayu waaw laxasaayu te mooy jël sa courage daw génn ci càmmeelu ndey ak baay tumuranke dem sàkku ji xam-xam. loola nag bu ko ñu bari defee fan leen di dajale di leen fa jàngal moom la ñu tuddee daara. waaw daara nag lu nu wolofal la waaye bu dee ci arab yi am na neneen nuñ ko tuddee mën nga wax alkataatib wala almahdara. bu dee ci suñu mbokk gànnaar yi ñoom almahadir la ñuy wax te mooy daara yii. soo demee ci dëkk bu ñuy wax Maroc ñoom ñu ngi koy wax ak taalimul atiq te mooy nga uuf sa alluwa bu tàmbalee yow ci baa siin mimara li naam asari ba mu jeex jàngal la alquran ba nga wàcc jàngal la xam-xam yi ak mboolem fànn yi. loolu nag il faut pour ñu mën ci wax foog nga am lu ñu dugg tuuti ci wàllu histoire ndax réewu Sénégal xam nañ ni daara du fi cosaan ndax ni lislaam duggee ci biir réew mi noonu la daara doxee ba dugg ci réew mi ñuy ñaar ñoo xam ne mënuñoo teqali ko ndax ba lislaam duggee rek la daara tàmbali. mag ñi nga xam ne nag ñoom la yàlla baaxe woon ñu dëkk ci réew yi wër Sénégal bokk na ci fu mel ni Mauritanie di Gànnaar nga xam ni amoon nañu ay bunt ci fu mel ni al maghribul arabi. murabituun yi daan jóge Gànnaar daan yegsi ba fii ci suñu réew mi ndax dafa am lu fi yàlla defoon. wax nañ ne amoon na déeg bu fi newoon boo xam ni suñu ñëwaan ak seeni gëléem ak seeni fasu naaru góor bu ñu ñëwee ba ci déeg yi fii ndax bari woon na ndox dañu fi daan yéesal seeni gëléem naan fi ba déeg boobu la ñu tuddee woon sën haaja wax nañ ni baatu Sénégal sax fa la jóge. waaw dégg naa ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mu ni ku ni Sénégal sunu gaal lañ ko tuddee nee na boy boo nga dem xooliwaat sa bopp ndax du réew mu màgg wala réew mu rëy mu tax ñu tuddee ko sunu gaal. mu ni waaye ragal na ni baatu sën haaja moom la ñu déformé ndax ñun ñëpp ay ajam lañu. léeg-léeg baatu arab dañ koy soppi jël baat boo xam ni dafay xaw a damm. waaw ba moo tax lu bari ci ngay dégg ñu naan dañ ko olofal. waaw Sénégal ci la bokk. waaw ak yeneeni baatu arab yoo xam ni boo ko seetloo ci cosaan li arab la waaye dañ ko jël dugal ko ci suñu làkk. waaw ñu ngi sutura mi ngi jóge ci as-sitr ak yeneen bari na lool. waaye wax nañ ni murabituun yi bi ñu ñëwee bu ñu daan ñëw fii te dugal fi diine dugal fi lislaam mag ñi ñu fi amanteeloon nga xam ni ñoom dañu ñëwoon ñoom itam gis ni fii mën nañ fee dund foofu la daara yi tàmbalee di samp. waaw di samp waaye booba yi tubaab yi ñëwaguñu li fi nekkoon rek mooy ceddo yi ak mag ñi nga xam ni jotoon nañu dem Gànnaar ba jàngi fa ñëw samp seeni daara. ñaari daara yi ci gënoon a siiw nag mooy
daaray Mbakol ndax Mbakol dafa amoon daara ju mag ak daara Qadi Amar Fall ca Pire yooyu mooy daara yi gënoon a yàgg moo fi gën a daara yi fi njëkk amoon na yeneen i daara nag waaye daara yooyu ba ñu sosoo tubaab yi ñëw gis li ñuy liggéey ci diine dañu ni il faut nu fexeel leen waaw moo waral ñu taal daara yi Mbakol ja wax nañ ni Seydil Haaji Malik radiyallahu anhu daan na toog ba mu yàgg mu binni ni safara taal wa taal daara yi Mbakol ja damm xalima ya tuur daaya lakk téere ya mu ni saxaar sa nee na takku safara ja jahannama lay yarale waaw ndax li ñu def ni mu toll waaw lu toll ni patrimoine réew ñoom tubaab yi ñu ñëw taal ko loolu it la ñu bëggoon a def fii ci daara ji ci biir waaye yàlla def na sutura mag ñi fi nekkoon comme def ci bari ñoo xam ne li ñu daan bind dañ ko daan yónnee ba Tumbuktu soo demee ci bibliothèque ba nekk ci Tumbuktu am na téere yu fa nekk yoo xam ni ay magi réew mi ñoo ko bind bokk na ci ña ca bind Cheikh Al Hadj Omarul Fouti am na téereem yoo xam ne Tumbuktu da ngay dem fekk ko waaw ku mel ni Moussa Camara ak yeneeni mag yoo xam ni seeni bind lu ci bari foofu lañ ko jëlee ku mel ni Mouhamad Fodé noonu la mel moom itam am na téere yoo xam ni maanaam dañu daan bind bu ñu bindee ba noppi yónnee ko boroom xam-xam yi nekk gànnaar wala bu ñu fi ñëwee yóbbaale ko bu ñu demee xool ko seet ko ngir mën a cee joxe seen xalaat loolu moo indi téere mag ñi yu bari tasaaroo yi ci des nag dañ leen a lakk tubaab yee leen lakk waaw ndax booba xamoon nañ fi diine toll xamoon nañ diine mi ngi am si doole ci réew mi ñu bëgg a taxawal loolu ba ñu demee ba mënuñ ci dara dañoo mujj ni léegi sax ku bëgg a taxawal daara ñoo lay bindal autorisation waaw booba nag yàlla dogal na daaraa ngi commencé di dajaloo waaye damay wax ni daara révolution bi gën a mag te ñu def ko ci daara ci jamonoy Seydil Hadji Malick la tàmbali ndax Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu bokkoon na ci la ko delloom la ko jële Màkka pour mu ñëw Sénégal wax bu ko mag waxoon ni ko yonent bi de xam naa nga toog fii def mu jaawara ak moom ci Màkka ci Madina mu ni ko baax na ni ko waaye nag bul fàtte ni yonent bi dafa waxoon ni li an yahdi allahu bika rajulan wahidan xayrun laka mina dunya wa ma fiha si xaaj ma ne ak kooku wax la man dafa mel ni yonent bi moo doon wax ak man ca la daal di laxasaa yi ñëw nag ma ni mag nag lu ko tax a jóg tax koo wax moo tax moom bi mu ñëwee li mu njëkk a def mooy xool ci Sénégal bërëb yu mu mën a samp ay daara te du ñu yàq liggéeyam ñi mu xamit di ay nawleem ci wàllu diine mu dajeeg ñoom wax leen plan bi nga xam ne moom la gis ni bu ñu ko defee danañu jàngal doomu jullit yi te tubaab yi du ñu yàq seen liggéey parce que tubaab yi li ñu doon def mooy bu ñu la santee nga lànk ñu indi kono waaw kano nag kenn mënu koo dégg waaw nañ ni am na koo xam ne bañ ko sànnee kano te musul xam luy kano te booba tubaab yi dañ ko doon woo mu lànk waaye tubaab yi dóor ko kano bañ ko dóoree dégg naa dafa ne dem leen ngeen wax tubaab bi ni ko mokk naa waaw ni sunguf waaw nee na ñu ni tubaab bi ni lan mooy loolu xaw ma ko ñu woo ko mu ñëw ñu ne ko tubaab bi nee na xamuñu lan mooy mokk nga ni sunguf misaal leen ko mu ni dem leen ca dëkk ba lépp lu fay sunguf na ku jigéen ñi dajale indi sunguf suñu dëpp ba noppi ñu dëpp ba noppi mu ni waaw kay tubaab bi lii na nii laa mel léegi ci waaw ba ñu ñëwee wax ko Seydil Hadji Malick mu am lu ko metti ndax dafa wax ni loolu doyadi la te walillaahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin waaw mu ni doyadi mooy nga ñëw taxaw ci sa kanamu noon ni ko mokk naa ni sunguf
ca la ni nag kon bu ñu deful pexe tubaab yi danañu sonal ndax danañu jeexal nun ñëpp. waaw xare ba ca somb wane na ko keroog ba mag ñi dajee waxtaan dañu ni fii bu nu fi jógee chance la ci ñun kon balaa ñu fee jógee nañu mayante ay doom ndax tubaab yi li ñuy bañ mooy suñuy doom juddu ci diine ñu mayante fa ay soxna ba loolu moo jur lu mu jur tey mag ñi juddu tey mag ñi nekk ci réew mi téye ko ñooñu foofu lañ leen créé loolu moo tax daara jëlaat beneen élan bi mu jël nag mooy Seydil Hadji Malick moo ko wax damay wax ni keroog daje ba mu daje woon ca Fass di Fass Jaksaaw mu daje faat Maam Cissé Touré di wéyjuru Serigne Hadi Touré ak Cheikhul Khadim Serigne Touba radiyallahu anhu ak yeneeni mag wax naa ne keroog mën nañoo wax ne mooy assise de l'éducation ci réew mi première assise de l'éducation keroog la am ndax Seydil Hadji Malick ba mu leen dajalee daf leen wax ni nañu seet yoon wu nu mën a jaar pour jàngal doomi jullit yi balaa tubaab yee jote ci ñoom ñu ne ko lu ciy sa xalaat mu ne leen nañu jàngal doomu jullit yi waaye nañu fexe ba sunu daara yi nag na metti waaw mu ne ndax daara su mettee ku yàlla ñor doo nga fay des waaye ku bëgg neex bëgg bànneex doo fa toog waaw booba ma ngay sédd cër ceddo yi ndax xam na ni ceddo yi lu neex la ñu bëgg waaye ku ci yàlla tax a jóg boo ñëwee bu naqaree te yow lu neex nga bëgg da ngay daal di daw mu ne te ki yàlla tax a jóg nag ànd ak moom dem ci yàlla yomb na waaw mag ñi séddoo kàddu googu looloo waral moom suñu maam Serigne Touba ni kon nag man naa dem ca Bawal foofa metti na tàng nag ku ma fay fekk yàlla rek a lay tax a jóg boo ñëwee ma wax la yàlla wax la yonent moom maam Cissé Touré ni man naa toog fii ci Kajoor waaye nag sama daara dama koy mettil ba ku ñëw balaa nga faa génn rek sa baqata ni bàcc moom Cheikh Al Hadji Malick mu dem ca Njaarnde woo mag ñu ñëw mu ni leen daara ji daal ñett laa ci bëgg jàng julli bay jaat jóob ba waaw dajale mag ñi na mu leen dajale jaarale leen fa mu leen jaarale foofu mooy première université populaire bu Cheikh Al Hadji Malick gannaaw ngàmbu ci le ndax ngàmbu ci le ba mu fa demee booba fekk na demagul Màkka waaye bi mu jógee Màkka nag Njaarnde mooy première gannaaw Ndar Njaarnde mooy première université mu dajale fa juróom-ñetti fukki mag nekk ak ñoom at yi mu nekk ak ñoom ba ku nekk la mu war a def ci yow mu def ko ci yow ba mu paree waaw daara mu mësta neex waaw moo tax moom bosom sax moo ci gënoon a metti ndax wax nañ ne daaraam dafa metti woon ba waa daara ji wutal la ñuy lekk foofu tur te mooy laaxu daqaar suba laaxu daqaar ngoon waaw moo tax daara mënul neex waaw laaxu daqaar suba laaxu daqaar ngoon ba mu jóge ñoom ñu tuddee ko jàkkeer waaw bu ñu xëyee ni waaw lu ñu togg tey ñu ne xam nga ko jàkkeer ba bés mu dégg leen ñu wax mu ne dafa mel damaa dégg ngeen naan jàkkeer ji lan mooy jàkkeer ji ñu ne ko mooy laaxu daqaar bi ñuy togg suba ak ngoon te amul ci faay amul dara waaw kenn du ko suukar mu ne xaw ma ndax jàkkeer la am déet waaye lu lew la waaw ndax cëslaayal daara bu ca lu lew amul ka koy lekk ma ngay lekk lu xaram waaw te lekk lu xaram la borom xasida ba waxoon shakawtu ila wakiin suu a fahmi fa arshadani ila tarkil maasi waaw ba ma laajee wakii ni ko lan mooy sama ñàkk dégg ak sama naqari xel mu ni ko na nga bàyyi mooy na nga bàyyi lekk lu lewul mu ni ko ndax xam-xam leer la te leer na kenn du ko jox kuy mooy wala kuy lekk lu lewul moo tax ñoom seen daara yi dërëm bu ñu mën a am doy na leen waaw moo tax noonu la ñu tëralee daara yi ba tabaarakallaahu Cheikh Al Hadji Malick réussir li mu réussir mag ñi mu ko waxandooloo nit boo xoolee même réussite bi la ñu am te mooy jàngal nañu njaboot bi fexe nañu it ba tubaab yi xamuñu li ñu bëgg ndax da ngay gis koo xam ni boo nekkaan ca àll ba
tëju nëbbu tubaab yi nar a dal ci sa kaw Cheikh Al Hadji Malick radiyallahu anhu dana yónnee woolu la nga ñëw mun la génnal àll bi te nga ñëw ci dëkk bi tubaab yi di xool li ngay def xam ni yow defoo dara lu dul jàngale mu ne ndax tubaab saay-saay na waaye du tooñ waaw xam na dëgg soo ko wanee dëgg rek mu ànd ceeg yow mu ne kon nag bu ngeen toogee di jàngale ñu leen di gis xam ni yéen a ngi ci biir dëkk bi xam ni defu leen dara luy dàqoo ñoom li leen tax a jóg ñu jàmmal leen loolu mën naa wax ni mooy génération al jiilul awal gannaaw mag ñi fi tëral daara yi te demoon boobu mooy première promotion ci wàllu daara gannaaw gi gis ngeen la ñu liggéey te mooy fexe ba diine tasaaroo ci réew mi tubaab yi xat fi ndax tubaab yi la ñu bëggoon bu ñu ko amoon duñ fi jóge waaye ba ñu xamee ni réussir uñu seen mission te mag ñi réussir nañ li ñu bëgg moo tax ñu xëy bàyyi fi mag bàyyi fi lépp ma wax ni promotion université Cheikh Al Hadji Malick boobu ak mag ñu baax ñoom ca la ku mel ni Serigne Hadi Touré génne ca la ku mel ni Alxaaji Rawxaan Ngom génne ca la ku mel ni Serigne Babacar Sy génne ca la ku mel ni Alxaaji Mansour génne ca la ku mel ni Alxaaji Abdoul Aziz génne ca la ku mel ni Cheikh Alxaaji Ibrahima Niass génne ca la ku mel ni Thierno Saïdou Nourou génne ñooñu ñëpp di ay ngënk ci diine yoo xam ne ku nekk fa nga nekk da nga fa nekke woon taxawal fa daara waaw ñaareelu génération boobu nag ñoom tam ñëw indi révolution bi mooy lan tubaab yi léegi ñu ngi fi commencé sax di am doole nu ñuy def ba xëccoog ñoom njaboot bi loolu mooy li war a nekk moo tax delluwuñu fenn dañoo delluwaat ci ni Cheikh Al Hadji Malick jàngale te mooy lan ba ko tubaab yi ñëwee ni ko dañoo bëgg nga encouragé nit ñi ci ñuy jàng suñu làkk te mooy ñuy dugg ci école française yi daf ni leen bu ngeen ma laajee Babacar ma jox leen waaw mën naa wax ne sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu mooy premier exemple ci école Maodo mu génne ci école Maodo dugg ci école française jàng ci diine ba am li mu war a am wëlbati ko dugg ci école française jàng français xam seeni pexe ndax yoon bi Seydi Hadji Malick def ni woon solo jàng ko mooy li yonent bi wax ni man ta'allama lughata qawmin amina min makrihim langu nit soo ko jàngee mucc nga ci ay pexeem moo tax mu ni woon mag ñi dugal leen seen doom yi ci école française ndax ñu xam pexe yi tubaab yi tëral ba bu ñu ci bëggee bu ñu ko bëggee teggi ko loolu moo tax indépendance su Afrique waxuma indépendance su Sénégal bi mais indépendance su Afrique liggéey ba ci liggéeyu mag ñi la tàmbalee te Sénégal lañ ko tàmbalee waaw tubaab yi commencé nag di may moo tax daanaka ci at vers 1959 jàpp 60 jàpp 61 ba 66 réew yu bari ci Afrique foofu la ñu amee seen indépendance bu dul réew yi nga xam ne nag xëy na musuñu tubaab yi musuñu faa jaar wala boobu ñemewuñ leen bu baax kon école boobu noonu la ñu def léegi nag li nga xam ne mooy muskila liggéey bi daara yi def te war ko def ci biir askan wi te askan wi léegi am na tur ndax bu njëkk askanu Sénégal amul woon tur waaye bi nga xamee ni mag ñi liggéey nañ bi ñu fi liggéey nag mu nekk al mujtamaul islami waaw mujtamaul islami mooy société boo xam ne société bu islamique la mag ñi nag foofa te dañu wax ni bokk na ci misaatul mujtama al islami ñeenti mise la ñeenti qualité moom la ñuy xàmmee ni askan wi mujtama islami la ba ci njëkk al iltizaamu bi shara waaw amoon na ci dëkk yoo xam ni dañu daan attewoo sharia boo demee Ndar amoon na qaadi Kawlax amoon na qaadi Xudaat yooyu Dakar amoon na qaadi tubaab yi xamoon nañ ko te dañ ko fee bàyyi woon ndax mujtama bi ñu duggat léegi nag mujtama islami la kon tënku nañu ci sharia moo tax mooy ba ca njëkk ba ca des al jiddiyatu fil amal nit ñi amoon nañu détermination waaw
détermination boobu moo waral mag ñi ñi génn seeni kër, ñii gàddaay bàyyi seen lal yu neex dem ca daara ja, taal safara guddi gi ñëpp wër ko di jàng yor seeni alliwo, ndax booba dañu xam ni am na lu ñu bëgg te li ñu bëgg loolu rek moo leen koy may. ñetteel bi mooy al amn. mujtama bu amul sécurité doo fa mën a def dara. Sëñ Babacar Si daan na wax ni jàmmkat ku yëpp war nga koy ñaan, mu ni ndax bu jàmm amul nit lu mu jàppoon dana ko bàyyi ba jàmm dellu si. moo tax mujtama islami il faut mu nekk mujtama bu salim. al islaamu diinu salaamin. waaw lislaam diine jàmm la. loolu moo tax boo jullee sax ci wàllu julli nga gis ni ngay def. booy sëlmal tourné ca féete sa ndeyjoor ni ko asalaamaaleykum wa rahmatullah, dellu ci sa càmmoñ ni ko asalaama. bu fa kenn newul doo ko wax. lu tax doo ko wax? parce que li ñu bëgg mooy message bi yegg ci ki mu war a yegg. ñu ni ñeenteel bi mooy at tasaamuh. mujtama wala société islamique il faut ñu nangulante, ndax da nga nekk ci réew moo xam ni ñii dañuy jaamu leneen lu dul yàlla, ñii dañoo nekk ci leneen lu dul diine, ñii nekk ci yeneen ak yeneen ak yeneen. bu tasaamuh amul rayante rek moo ci mujj. waaw wala boddi konte ci wàllu xeet. moo tax ngir loolu mën a am ñeenti yi il faut mu am. moo taxoon mag ñi ba ñu gisee ni nag lii mi ngi commencé am, moo tax yàgguñu torop ci sonn ci taxawal fi ay daara, ndax daara ku ñëw rek da nga ciy gis sa njariñ. dinaa koy faral di wax, xale bi jàngee ci daara ba mokkal alquran soo ko yóbboo ci école française mooy raw ay moroomam. waaw xale bi jaar ci daara bu génn soo ko yóbboo ci fu ñuy jàngalee njaay wala mbay wala commerce moo cay raw. loolu moom amul sax werante, ñun ñëpp seetlu nañ ko. seetlu ngeen Sénégal tey ñi ñu fi gën a bàyyi xel ci réussite bu ñu am, ndam yu ñu am ci seen wàllu liggéey, soo xoolee juróom-ñetti fukki wala 99% yi ay doomi daara la. dañ nañ ko ba sax dañuy wax naan milliardaires yi ci Sénégal ñu ci ëpp ay nitu daara lañ. lan moo leen ko may? parce que seen xel ak seen xol sol nañu ci leer ba mu fees. te leer bu duggee ci xol lu ñëw rek dafay daal di yomb. waaw dañ ci am ay exemple yu bari. xale yi jàngee ci daara ji bu ñu demee école française d'abord bu ñu leen defalee test dañuy gis ni ñoom war nañoo tëb ñaari classe ba ñett. nga tëbal ko classe mu dem fekk ay moroom ay ñu ko mag ay magam mu yem ak ñoom bu paree romb leen. waaw li xale di def juróomi at wala juróom-benni at ci école, su dee xale bu jaar ci daara boo moytuwul ñeenti at la koy def. waaw mu dem jële ay diplôme am génn ca dugg ci leneen. loolu daara rek moo ko mën. waaye nag comme l'islam dafa am ay noonu l'islam yi nag du ñu noppalu. moo tax bi ñu ñëwee ñoom li ñu fexe woon mooy jàngal suñu doom yi. mag ñi réussir nañ jàngal suñu doom yi lu njëkk ñuy jàng. ñu ni nag kon nañu tëral beneen pexe mooy nañu ñëw gëmloo ñi nga xam ne ñooy dugal seen doom yi ci daara yi ni daara kat ku fa yóbbu sa doom day toskare rek waaye du am liggéey. pour nga nekk fonctionnaire il faut nga ñëw dugg ci école yi nag foofu la commencé. nga gis ñoo xam ne dañu daan jël seen njaboot minal alifi ilal yaa tàmbali ba ca mujj ga ci école yooyu lañ leen di dugal, parce que dañu yaakaar teranga. ku jur doom kat yéene ko teranga, kon nag bu tollee ci jàng nga yóbbu ko ca daara ja te daara ja amul benn issue, amul benn fu mu mën a génne ci li ñu jàpp. kon dañuy fexe nga jël sa doom tàmbaleeg moom maternelle. waaw nga waroon koo yóbbu ci daara ñun la yóbbu ko maternelle. boo demee maternelle lu ñu koy jàngal tëgg fecc ak way. mu génn maternelle nga yóbbu ko première section mu tàmbali foofa tuuti di am lu muy jàngantu. deuxième section mu commencé jàngantu nga yóbbu ko primaire mu commencé. dara nekkul ci bopp bi lu dul yi ñu dugal ci boppam
ndax foofu la lavage de cerveau bi tàmbalee. moo tax su génnee ba dem université soo ko tegee teg ku génnee ci daara da ngay daal di gis différence bi waaw ndax ki génne ci daara koy dàq a wax moo koy gën a yaru moo koy gën a dal waaw yooyu yëpp nag ay éducation la yu daara di def ci biir société waaw moo tax ñi doon jóg pour xeex daara dem nañu benn jamono ba gis ni ndekete daara mooy solution waaye comme bëggewuñu ko noonu ñu ni léegi nañu xeex daara ci façon bu gën a scientifique nañuy xeexee daara ci façon bu gën a scientifique mooy dañoo indi ay école tuddee leen ay école catholique ay école de confession la ndax daara la waaye daara boo xam ne nag gëmul li lislaam di woote ñu jël école catholique yooyu fexe ba gëmal nit ñi ni leen yar gi ngeen bëgg ci seen doom bu ngeen leen dugalee ci école catholique yi dañu ko daa ngeen fa am waaw ñu bari roccee seeni jaboot ci daara yi indi leen ci école yooyu waaw am na benn jamono ku ñuy laaj ku sa bàyyi am alal wala bari teraanga soo ko laajee koy jàngee ci bu dee Ndakaaru ci école yi la lay wax Sainte Marie Jeanne d'Arc Cours Sacré-Cœur école yooyu ngay dégg ñuy jël borom alal yi ne ci réew mi tey ay jullit ñuy jël seeni doom di leen yóbbu foofu ndax dañ leen di wax ne su ngeen leen yóbboo foofu yar ba ñu leen di yar moo gën a baax waaw foofu it ñun ñooñu daara yi dañoo seetaan li tax ñu seetaan mooy xamuñu ni jamono ngi ñuy dépassé ñu jël daara waroon ko teg ci niveau bi ñu teg école yooyu ndax réew mi ñoo ma ko bokk waaye dañu dindi ñooñu ñoom ñu teg leen ci école yooyu am na benn rapport boo xam ni ba ñu ko génnee dañu wax ni école catholique yi état bi dana leen subventionner à hauteur de 11 millions par an te jamono yu njëkk yi waxuma jamono ji léegi moom xam naa ne ay téeméeri millions la waaye jamono ja ñu koy def rapport bi wax nañ ni école catholique yi état dana leen def di subventionner ci hauteur 11 millions waaw te booba ka fi yàlla tegoon muy njiitu réew mi yàlla dogal na ca ñoom la bokk donte sax ña ko fal ay doomi jullit lañu waaye ca ñoom la bokk yàlla dogalit ba ko Serigne Cheikh waxee ndax Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moo ko yëg dem wax ceeg Senghor ba mu ko waxee Senghor daf ko ni te la mu ko wax dëgg la Senghor daf ko ni ñoom dañoo organiser wu def seen